jërë ngeen jëf mbokk yi maa ngi fii tey seet si Serigne Sam Mboup ngeen xam ko bu baax a baax ci nabien boobu nga xamante ni tabarakallahu ni muy def Seydina Mouhamad ni muy def Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif waaye ni muy def waa kër Cheikh Seydil Hadj Malick Sy tey moom laa seet si ñu ànd dem seeti ki nga xamante ni mooy Serigne Sam Mboup. mbokk yi maa ngi nii ak tey ngeen gis sama xarit Serigne Sam laa seet si tey ah sama waa ji maa ngi lay siyaar. alaaj Mbengue Diop ak man tey de am na tey moo am nga gan gu rëy maa ngi lay siyaar sama waa ji sëñ bi tey nag maa bett mais sa waay tey da ngaa sañ sëre nag maa bett naka mbir yi li moo tax nag jànkat yi ñu war di solo barki alquranul karim ndax genre yi mais sa waay nii ngay mel toujours wala nu mu demee nii mais façon yi la xam nga émission bu bees bii xew waaw ñu ciy dalal so taggkati yonent bi te alaaj dalay bett moo tax yéen jànkat yi seen solo de tey nag maa ngi nii toog ak Serigne Sam Mboup ngeen xam ko bu baax a baax di taggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ngeen dégg ko ni muy def Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif tabarakallahu waaye noonu la bëggee waa kër Cheikh Seydil Hadj Malick Serigne Sam Mboup maa ngi lay ziar. alxaaji nu ngi lay nuyu baax a baax di la ziar di la ndokkeel di la dalal waaye di la nuyu itam ci kër gi nga xam ni sa kër fii nga ñu fekk si yaa ko moom ci biir ak ci biti ñu nuyu la ziar la jaar ci yow nuyu kilifa yëpp nag. jërë ngeen jëf mbokk yi gis nga ko noonu lañ koy defee tabarakallahu demoon nañ bërki démb seeti ki nga xamante ni mooy Serigne Mbaye Kassé tabarakallahu tey ñu ñëw seet si Serigne Sam Mboup Serigne Sam Mboup li ma bëgg dëggantaan nga wax ma ko mooy naka nga yëgi mbëggeel gi ngay bëgg waa kër Cheikh Seydil Hadj Malick Sy. alaaji damay faral di wax ni boo amee bor boo mënta fay da ngay fexe loo am dawal ca bor ba. noonu cofeel gi nu am ci Seydil Hadj Malick moo nu ko jalis te su ma nee Seydil Hadj Malick nag mooy njabootam gi koo xam ne lu muy def boole la ci fu muy dem yóbbu la lu mu xam wax la lu mu am jox la bu yàggee nga bëgg ko. est-ce que waaw est-ce que noonu ñu def moo tax ñu def leen ni ñu defal kenn alxaaji. waaw mais Serigne Sam xam nga nit ñi dañu am problème mu Serigne Sam Mboup xasida yi ni mu koy mokkalee. Serigne Sam xasida yi li ñu bëgg xam dëggantaan moo boo koy jàng ni nga koy maîtriser naka ngay jàng xasida yi. xasida yi ci la ñu ne di góorgóorlu ndax lépp loo gis nga koy def boo ci góorgóorluwul doo ci am li nga bëgg. man damay jël dars comme nii bu ma ñëwee. ci kiy jàngale. xasida bu dama naan ko xasida sàngam laa bëgg a jàng. bayit bu nekk répété ko juróom-ñaari yoon bu ma ci jaaree juróom-benn yoon ci kàttanu yàlla dañ koy mokkal. maanaam dala koy sa juróom-ñaari yoon sa juróom-ñaari yoon. boo ko répété juróom-benn yoon. mokkal ko. mais xasida bi ni muy guddee man doo gis xasida boo xamante ni parce que day nekk ay page yu bëree bëri te damay gis da ngay këru lépp. maa la ko wax yëpp noonu nga koy jàngee. yëpp noonu laa koy jàngee. te man alaaji ba fii may wax ak yow guddi gu jot bëccëg bis bu jot dinaa mokkal fukki bayt ak juróom. Sam dégguma li nga wax. ba nii may wax ak yow ba sànq rek. waaw nga ni. dinaa mokkal fukki bayt ak juróom bu ma yeewoo. bis bu jot. bi ma tàmbalee waaye ba léegi nag ba tey jii ci suba. bàyyeeguma jàng. bis bu jot nga mokkal. fukki bayit ak juróom door a wuti xaalis. waaw Sam loolu lan la. loolu nag Seydil Hadj Malick la. radiyallahu taala anhu. waaw ndax damay faral di wax ni. alaaji loolu nag Seydil Hadj Malick la. ndax borom daara ji moo ni ma woon booy dem ci xew. amoo yére boo sol par exemple nga ne alaaj Mbengue aal ma yére mun la demal sama armoire nga xool yére ba fa gën a rafet nga jël sol boo demee ca xew ma ñu la toj nga fi war ngaa bàyyi xel borom armoire bi. allahu akbar. loolu borom daara ji ba ma ko waxoon. borom armoire bi nag nun li nu def ki ñu ko def mooy Seydil Hadji Malick. radiyallahu taala anhu. li tax man la mooy Seydil Hadji Malick mooy Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour borom daara ji dama ñëw ci moom bis. ni ko papa dama bëgg a bokk ci ngandi waykat yu ngandi yi. mu jël loxoom teg sama bopp ñaanal ma. ñu ma loo dégg di nga ko mokkal. wayi di nga ci dem fu ne di nga ci am lu nekk dinañ la ci dégg fu ne kon ñaanam googu moo mu topp. la ilaha illallah. mais Sam nag li nga wax dafa doy waar Sam fukki bayit ak juróom. 15 bayit chaque jour nga mokkal. chaque jour ba tey jii tey. mais yooyu dañ la koy sa wala yow yaa koy jàngal sa bopp léegi. dañ ma ko moom laa la wax léegi. dama lay wax ne la bayit buy léegi sax comme jamono soppeeku na. xasida bi yëpp la ñuy enregistré. mais bayit bu nekk dañ koy wax juróomi yoon. ba juróomi pour koy enregistré. waaw man bayit boobu bu ma ko déggee juróomi yoon. damay fay enregistrement bi nafar ko juróom benn yoon
bayit bi dugg ñu teg continuer. la ilaha illallah allahu akbar. waaye alaaj maay la kenn xamul lu mu doon rek. mais ça man de wax dëgg yàlla yow émission musuma dépassé de waaye lii de moom dépassé na ma trop. waaw parce que nag man loolu mën na am naa ci seede maa ngi fàttaliku bi ñuy def suñu tàkkusaan yooyu suñu gàmm yooyu ñu daan def boobu ngay doog a tàmbali sax di way di tàgg yonent bi dama daan gis bu Cheikh Tidiane mësaan di way xasida boo dégloo xasida bi Cheikh Tidiane bu ko wayee ba pare bu subaa boo ñëwee way xasida. maa ngi lay wax tey loo xamul woon. as-subhu bada min talaatihi ci yow mi laa ko mokkale. allahu akbar. wallahi alazim booba sunu daayira ya rajo yooyu daan jógee kër kii Mbaye. monsieur Mbaye Khalifa Mbaye waaw. boo musa bu nu musaana zikkar ba nga way fa Muhammadun naa. dama ko daan teewlu googu moo taxoon ma mokkal ko. ak yeneen xasida bari nag xasida yu may woy yoo xam ni. damay déglu dut kenn. ndax moom tey dut kenn Abdou Aziz Mbaye ñun woykat yi war nañoo référé wu ci moom parce que ñoom seen làmmiñ dafa leer. te du nu yàq. waaw. parce que dégg naa ñu ni am na koo xamante ni bu lay jàngal da nga koy wax ni ko dama bëgg bëyit bi nga jàngal ma ko waaye baat bi bu ko yàq. waxee ko ni ko Seydil Hadji Malick bindee wala ni ko borom xasida bi bindee. waxee ko noonu. waaw ba pare boo paree firil ma ko ndax ëllëg su ma demee ci ay jàng. bu waxtaankat ba di wax. du ma mën a orsiser fa muy waxee fa lay waxee. kon maanaam xasida yi ngay jàng tamit après da nga koy traduire en wolof da nga koy xam. dama koy firi ci olof. ba nga xam ni bu nu demee ci programme. nga ni ma jukk yonent bi moo gënoon a rafet bind. ma wax la ca mag ñi wax. maanaam fu waxtaankat bi toll di nga xam ban xasida nga ko damay xam lii maanaam yi Alaaji Malick waxoon na ci lii démb kat. la ilaha illallah. bi ma demee Maroc barki démb wax naa ko fa benn waay. mu ne ma kaañ jàng tegg ni zo yëpp ma ne ko xoolal koo ko jàngal sëñ Babacar jàngaloon na ma ko. lan la ci sëñ Babacar wax. wa rawdu inda bulaydatin fa hunaaka tatlubu zannada sëñ Babacar. musul dem Faas ci Zahir. loolu la ñu wax. léegi quartier ba. maanaam fi Seydina Cheikh dëdd. quartier ba. ruq ba. ba ci biir zoye bi. ba buntu zoye bi quartier bi mu tombeel sëñ Babacar wax na ko. tuddaa bi xawmatiha min ad-dardaasi xussat mufrada. kooku boo ko doon daaj tey ji nan nga koy daaj. mooy yaakaar mi lan. tuddaa bi xawmatiha min ad-dardaasi xussat mufrada. والروض عند بليدة فهناك تطلب الندى yëpp mag ñi bind nañ ko. allahu akbar. ma ni waa ji sëñ Babacar jàngaloon na ma ko. avant may ñëw Fass. maanaam kon ba ngay dem fekk nga sëñ Babacar tegtal la lépp maanaam sëñ Babacar moo nekkoon sama GPS. allahu akbar. ci biir Fass. fu ma fa dugg rek sëñ Babacar wax na ma la ma fa war a wax. waaw fu ma dugg rek sëñ Babacar wax na ma la ma fa war a wax. mais Sam bi nga demee ba jàkkaarloo ak Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif lan nga ko wax. premier jour waxuma. waaw waxu. billaahi déedéet kay. wallaahi lazim alaaji boo demee Fass. boo demee booy jub rawdu bi maanaam 1 minute sa digganteeg rawdu bi. am na benn brise bu lay upp. billaahi. brise boobu bi ma uppee bi ma taxawee ci rawdu bi xaw ma lu ma wax Sidna Cheikh. xamoo loo ko wax. déedéet. la ilaha illallah. te benn kilifa benn nitu yàlla. moo ni ma Sidna Cheikh dalay tappal garaat demal. loolu la wax. wallaahi laadim. benn kilifa moo ni ma Sidna Cheikh dalaa soxla dalaa bëgg a takkal garaat demal. allahu akbar. Cerno Omar dem. sëtu Cerno Aliin dem ca Njaay Kunda. est-ce que. ma dem. julli fa gee jàng fa Fala Budda jàng fa Taysiir jàng fa Yaqut ak Hal min Sabilin bi may génn muy taw. la ilaha illallah. ajjuma ma dem fa. bi ma jullee juma pare ma jaar ci réew bi dajeeg benn shérif. shérif Zubayr mu ni ma. mbaa amoo goo yéene taxaw fi di yuuxu. ma ni ko déedéet. mu ne ma boo amee xasida booy jàng demal ba ci ruudu bi wax ko ndànk Cheikh dina ko dégg. la ilaha illallah. ma ne ko waaw mu ni ma nit a ngi ñëw ci ruudu bi taxaw ci buntu ruudu bi rek xaacu ma ne ko waaw mu ne ma tey di yàqal boppam te yëgu ko ma ne ko lu tax mu ni ma am na rawaxaan yoo xam ne dañuy ziar si comme yéen te bëgguñu bur wi
te bëgguñu bruit. waaw bi ma shérif bi di wax loolu maag Fata Sarr mii borom ab naa xadara Tidiane mi ngi toog mu ni ma am na rawaxaan yu ñëw di ziar si te bëgguñu bruit boo yuuxoo rek déranger nga leen. loolu de xanaa day tombé ak wax bi la Seydi Mouhamadou Moustapha si responsable moral wax. waxoon na ma bul xaaju. moo tax njabootu El Hadj Malick gi la kenn xamul lu ñu doon. kenn xamul lu ñu doon barke alxuraanul karim wallahi alazim. xoola loolu. biñ ne ginnaaw suba la laylatul qadri la ma ko wax. ma ñibbisi biñ ne suba la laylatul qadri jour laylatul qadri sëñ Moustapha ne bu mu ne ma bul xaaju. la la sëtu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ba waxoon. dafa mel ni déggoo li ma la wax de. bi ñu ne ginnaaw suba la laylatul qadri la ma seetu Seydina Cheikh wax lii biñ ne suba la laylatul qadri ma ñibbisi laylatul qadri seetu Seydil Hadji Malick wax ma lii. Allahu akbar xam nga kon loolu day tegtal ñu connexion bi nekk diggante Cheikh Ahmed Tidiane ñoom ñoo fi nekkal Cheikh na Tidiane yi. est-ce que loolu lay wane est-ce que ñoom ñoo fi nekkal si mais am na loo xam ni ku mosul doo ko wax. mais Baye Sam xam nga man bu ma la gisee sama xel day nekk ci Seyd Ibrahim Lo. góor gi Ibra Lo. ba Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si doon nettali di wax naan ñaari fan lay nelaw te du lekk du naan bu xëyee café noir lay laaj. kese ak tàndar ak nen. waaw ak meew. mu ni bu mësaan di way hël min sabilin Serigne Babacar si day mel ni dundatul. Maolana Cheikh Hadji Mansour Sy Malick. bu daan taalif xasida. Ibra Lo da koy fekke. balaa xasida bi yegg mu mokkal ko. Abdou Aziz Mbaye nettali na ma ni maam Mansour dafay taalif benn xasida. xasida bi daal di jékki-jékki daal di pare daan ko Ibra bu ko waxagum nag pareeguma ci. Allahu akbar bu ko wayeegum ndax pareeguma ci. waaye loolu. da nga ciy xamee rek maanaam yii ñu lay wax yëpp. dimension El Hadj Malick nga ciy xamee rek. billahi waaw. ndax nun bu nu topp bu xaqiqa doon dox kon lii yëpp duñ ko am. loolu maanaam rubu firi. kër gi moo maanaam maam Maodo moo lay seppi. ci biir famille ba nga bokk. mu sang la ba nga set ni la yow sama ndaw nga kaay liggéeyal ma. sama yëf nga. kaay liggéeyal ma. allahu akbar est-ce que. gis nga bu dul woon commentaire. ma ni la Pape Malick Mbaye. ci ñi Cheikh Al Hadj Malick tànn pour ñu liggéeyal ko la bokk. moom Pape Malick Mbaye. waaw mais Sam loolu dama di dégg li nga koy wax dafa bari. xam nga man dama lay wax nga yaakaar dama ko bëgg dama ko sopp. dégg du cofeel. parce que li ma koy bëgg lu tax ma waxal ko lu ma gëm. déedéet. xoola ci ñuy défendre tariqa bi la bokk. Hadj Malick Mbaye man maa la ko wax man. Pape Malick Mbaye caat. est-ce que. moo tax ku ñuy war di encourager la. ay nag ki ñaan waay barke alxuraan. ku ñuy war di encourager la caat. waaw ku ñuy war di encourager la. bari na ndaw lu daan déglu musique. léegi xale yi seen téléphone yi Pape Malick a ci ne. ak Sambu. Jakarta yi. Pape Malick la ñuy déglu. ak Sambu. da ngay gis xale boo xam ni bu addinaam da daan su ma amee xew. sama jàkkaarloo woo sabari léegi li ñuy tiitaroo mooy su ma amee xew Pape Malick ay woo. yaa baax waay barki alxuraan. mais kooku fexe ba dugal ci xolu nit ñi Seydil Hadji Malick. radiyallahu taala anhu. kooku waruñu ko découragé loo. wallaahi dëgg la. wallaahi moom dëgg la barki alxuraan. kooku dañ ko war a encouragé. wallaahi. Pape Malick dañ ko ameel salaire. dañ ko ameel salaire ndax fi mu toll nii mu toll nii. dut kenn toll fa. bu fa tolloo nit li Pape di def du ko def parce que yaramam may ko. programme yu bare mën na ko xañ. mais Pape Malick ay Saalum type Saalum. fu ne lay dem ci àddina bi. dem naa dëkk bu tudd Nganda ca Kaffrine. am ko ma gis mu indil ma xale. ñu ma Pape Malick laa ko tuddee. allahu akbar. doomam buy judd mun Pape Malick laa ko tuddee. dem naa Malem Odar. am fa nit ku ni ma sama doom ji Pape Malick laa ko tuddee. kooku am na ay mbokk. billahi. da ngaa yaakaar ni ay way yu neex moo tax mu tuddee ko déedéet jël gi mu jël xolam dugal ci Seydil Hadji Malick la ko munta fay mu tuddee ko doom. est-ce que. mooy dafa am ay missionnaire la. wallahi yow dem boobu ci nga bokk barki alxuraanul karim mais dina la wax bi ma wax kase. kase dama ni ko yow police lan lay yóbbu plainte yi bari na. yow moom duñ la yóbbu police tribunal lan la jëmee. Sam Mbuub moytul sa bopp. Sam Mbuub yaa ngi bëgg a rey nit ñi. Sam moomoo nit ñi. barki Seydina Muhammad Sam moomoo léegi li ma gën a naqari borom baat yu naqari yi sax léegi dañ lay jéem a toppandoo di nu bëgg a rey.
waa Sam li ngay wax Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif Sam lan la mais Sam yaa ngi bëgg rek nit ñi. mais alaaji nag man Cheikh na Ahmed Tidiane moo bëgg ma tagg ko de. dama lay wax lu leer nag waaw. ñaar a ngi nii ñoo ma woyloo seen bopp. al amin ak Seydina Cheikh. ñoo ma woyloo seen bopp sëñ Abdou bi ma koy woy maa ngi ci avion ci jaww ji barke Seydil Hadji Malick ma jóge Tenerife di dem Las Palmas mu mel ni dañ maa roof ay nelaw may nelaw ci gént ñu ne ma woyal al amin woyi nag di ñëw ci gént bi ci gént billaahi wallaahi barke Seydil Hadji Malick ban bayit nga njëkk a def ci xasida boobu huwa cheikhun taqiyun fay ko huwa cheikhun taqiyun huwa aalimun wariun wa ibrun najibin al amin ca Tiwaawan sëñ Abdou raw na soo xamoon ki may bëgg a way may amin ca Tiwaawan bay wi laa njëkk a way sëñ Abdou bayit bi mu mel ni bayit yi dañu naan ma kaay way kaay wax bayit yi di njëkkante ci avion 30 minutes la vol bi def bi may wàcc salaat naa xasida bi sëñ Abdou moom way na boppam looloo tax way wi saf nit ñi. mais bi ngay xalaat ci gént la way di dikk mais sama problème mooy noo ko takkee ba benn bu ci na nga xam ne bii moo jiitu moo tax man la sëñ Abdou moom way la boppam parce que boo géntee da ngay fàtte. te bi ngay yeewoo fàtte woo dara ci fàttewu ma dara ci way bayit yëpp ni nga ko génte ni la ñëwee ni la ñëwee xale yii ni ma demal nettali ko sëñ Abdou man leen déedéet moom yëg na ko duma ko wax te dina ko dégg am kenn ci njabootam yi ku nekk ak moom téléphone am sonné muy way wi mu ne ko ku la way wi mu ne ko Saam ba tey dew ma fa bi mu génnee àddina laa am lu ma doon wut ci Seydil Hadji Malick ma dem rëwdu Sëñ Abdou ma ne ko bu fekkente ne way wi reconnaître nga ko li may wut naa ko gis taxaw ci rëwdu bi way ba mu jeex bi may génn lañ ma woo ne ma kaay wuy Pape Sëñ Bay Abdou la ilaha illallah muhammadu rasulullah Sëñ Abdou moom woy la boppam Seydi Ahmed Tidiane yi kooru daaw jéeg kooru daaw dama dem asfiya yi jàng damay def premier koor bu jot bu ma demee asfiya yi jàng araftuli salma daaw jéeg yéene ko jox ko suukar koor sëñ Maodo si sëriñ Maodo si ne ma woyal fa ilayka ku bëgg sëriñ Cheikh la moom Seydi Hadji Malick bu Seydi Hadji da baax lu ne wax na ko mu ne ma woyal ma fa ilayka ñu woyal ko fa ilayka ak xasidaam bi mu woy sidna Cheikh te mooy abal abbas yi sëñ Maodo ni ma foo demati na nga ko way koor googu Cheikh Tidiane rek laa doon way am naa ci lu ne nag alaaji mooy jamono yi nga ñuy bëgg a rey mooy jamono yooyu oto bii may gaare oto bii ma gaare ki ma ko may xaw ma ko li ci Cheikh Tidiane la ma ko maye parce que daf ni ma sama yaay moo niseroon ni xale bii daal bëgg naa oto yi muy dawal di dem di tagg Cheikhu Tidiane sama wërsëg bokk ci oto yooyu yaay ji mébét ko feebar génn àddina allahu akbar gàmmu Tiwaawan daaw Pape Ndaw ni ma dafa am ku la fi indil benn teraanga kaay jël si ko ma ñëw ci zoyo bi ñu jox ma caabi oto ma ne ko mu ne ma nee na bëggul nga xam kan la ba léegi xamoo kan xaw ma ko subhanallah ba léegi xaw ma ko Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif rek moo def loolu Cheikh Tidiane la mais Serigne sa diggante yaak Serigne Habib bu Seydou Mouhamadou Mansour borom daara yi lan moo ci nay loolu émission la may ma ci tuuti rek kooku moom mooy sama lépp moom daf ma def nu ma kenn deful El Hadj Sëñ Habib daf ma yóbbu foo xam ñëwti ma fa dara waaye day bëgg rek ma am dara di bëgg rek nga am dara waaw dana ma yóbbu foo xam ne duma fa wuti dara yenn saa yi ma dem seeti ko ma fekk fa ay gan yu am teraanga mu ne ma yow da nga may jub nii te doo woy woyal la ilaha illallah ma woy mu jël alal jox ma ni gars yi jox leen ko nag su yëgee ni sama poche fees na mu ne ma arrêté nag dama la doon tooñ rek allahu akbar est-ce que
yemalewuma ak dara maanaam yemalewuma ak dara. mooy sa séddoo ci kër Cheikh El Hadj moom mooy lépp mooy sama lépp. est-ce que mooy sama lépp taxawuma nag. lépp loo gis ci man ba nit war ko naw ci man rek. El Hadj Sëñ Habib moo ko def ci man. est-ce que moom mu wutal kër moom mu wutal fit Sëñ Habib. est-ce que parce que bi may door moom ma njëkk a yóbbu ma tukki bi ma jógee tukki. xelu xale jàpp ma ne damay wut oto. Sëñ Habib ne ma boo amee fukk yu am oto am nga oto. wutil terrain. jënd terrain. mu ne ma mën naa la cee jàppale waaye du ma ko def. del ñàq li ci def. di ma yóbbu nag. Europe ak Asie ak Afrique fu ne mu yóbbu ma lu ma am bu ma ñëwee mu ne ma demal jënd ciment demal jënd karo demal jënd fer ba kër gi yegg mooy moom lañ toog nii. moo ma yóbbu màkk sama waajur. moo ma defal lépp. moom Serigne Habib bu Serigne Mouhamadou Mansour borom daara mooy sama lépp. est-ce que jërëjëf mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu tey maa ngi toog ak Serigne Sam Mboup tabarakallahu di loo xamante ne nag lu bette la tàgguwuma ko damaa yegg si fekk ko mu mel nii kon ça veut dire que taalibi Cheikh yi nii la ñu heure boo ñëwee da nga leen fekk ñu def 3 pièces bu saf-saf 3 pièces bii moom Sam Mboup bis boo ci doyalee maa ngi koy rang man alaaj mi moom laay tabaskee mais Sam dama bëgg keroog dama jékki-jékki dégg Serigne Moustapha Sy bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum tudd la wax ni yéen a ngi liggéeyal Seydil Hadj Malick bi nga déggee nekk ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dégg tudd bi la Serigne Moustapha Sy tudd lan nga yëg. yàllaa ngi dogal am na kenn ci xale yi ku ma nekkal Ousseynou bi ma sëñ Moustapha di tudd daf fekkoon may dox damaa taxaw. wallaahi lazim da fekk may wàcc ci benn appartement di génn mais dama taxaw naa 10 minutes yoo xam ni mënu ma déplacé wu. li ko waral daf ma njëkk a jàngal ni man li ma doon ñaan yëpp yàlla nangul na ma ko. li tax. mooy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. lu mën a xew am na ngërëmal baayam. billaahi dëgg la wallaahi. ku am sa ngërëmul waajur nag koo gërëm mu dem aljana. billaahi dëgg la est-ce que. maanaam ku bégal sa waajur ku la bégal texe. billaahi dëgg la billaahi. kon moom bu jëkkee bu ci des mooy ñu ne ci kër gi bari di liggéeyal xadar bi. mu bàyyi ñëpp sitanu. noonu amuñu fayam. billaahi dëgg la wallaahi. ñun amuñu fayam. wallaahi. nun nag ñu ngi fi toog di liggéeyal Cheikh Seydil Hadj Malick. radiyallaahu taala. Serigne Moustapha Sy Al Amin. avocat la ci kër Seydil Hadj Malick. billaahi dëgg la bu ñu soxlaa ñu wuy. billaahi dëgg la. Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mouhamadul Mansour. bu ñu soxlaa ñu wuy ji ko. billaahi wallaahi. Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Moustarchidine. bu ñu soxlaa dañu koy wuy ji. wallaahi. ndax li nu xam ba xam ko. mooy sëtu Seydil Hadj Malick la. radiyallaahu taala. te bu ñu nee Seydil Hadj Malick la ñuy liggéeyal. képp kenn ci ñoom ku ñu bàyyi ku ñu soxla demuñu. liggéeyal nañ keneen ku dul Hadj Malick. billaahi wax nga dëgg barke alxuraan. rawatina nag mu ni daf ñu sopp. keroog ba nu demee ca moom seeti ko. la mu doon def la bàyyi ne nañ jox Pape Malick ak Sam. wallaahi ñu bégal jaam yàlla yi. wallaahi wallaahi. ñu bégal ko. mu bég ca ñaanal nu taxawuñu xam ne ay njabootam lañu. ñun xam gi mu xam ne ay njabootam lañ buñ tuddul woon sa baan. billaahi dëgg la billaahi. waaw xam nga Seydi Ahmed Tidiane sëñ Babacar dañ ko yow xamal ni man rek bëgg naa la. xam ko rek. waaw boo ko xamee rek garaaw fa anal mu tayyam ina arafta kafaani yow boo xamee ni man bëgg naa rek baax na. la ilaha. mais kër gi ñun soyatu ñu fi ay ngërëm ak sa cofeel nañu yëg ni seeni njaboot lañ rek. bëgg nañu. allah. mais guddeeg bëccëg ñun amuñu vie de famille élage. billaahi. suñu soxna yi duñ ñu gis. suñu wayjur yi duñ ñu gis. mën naa xew ci kër gi. ba mu jeex duñ ko yëg. ngir liggéeyal maam Seydil Hadj Malick. radiyallaahu taala. jaadu na. tey njabootam. bu ñu waxee ni Sam Mboup mbaa Pape Malick mbaa diwkat ñi ngi koy bëggee. dana tax ñu yokkaat suñu ileer xam ne ñun ñi ngi liggéeyal. ñu ngi nuy bàyyi xel. billaahi dëgg la Mboup billaahi dëgg la. noonu la ma def keroog. jërëjëf jërëjëf. ñu yëg ci ñu fi ñuy tëjee mooy Sam dañu bëggoon rek nga defal ñu benn message ci njabootu alaaji Malick gi ñaanal leen yàlla boole leen def leen benn takk yàlla jubóole leen ngir yàlla ak ñun taalibe yi ni ñu bëggee parce que Sam man bërki démb dama def benn bi fi Serigne Mouhamadou Moustapha ñëwee ay nit dañ ma doon yónnee ay xaalis di ma wax connexion bi nga utiliser tey moom lañ lay fay ci wax bi ma doon wax
naka ngeen gisee Serigne Moustapha bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum ñëw tey akolaat Serigne Moustapha bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin ma yëg ni taalibi Sidi Hadj Malick yi dañ cee kontaan ban message nga ñuy jox ci taalibe yi ñu xam naka la ñuy nekkee ci kër Sidi Hadj Malick discours de rapprochement yi ñu war def pour kër El Hadj Malick nekk benn. El Hadj discours yi benn gënu cee rëy koo gis jàpp ne Seydi El Hadj Malick la. radiyallahu taala. ma wax la maam Rawaan Ngom. dafa toog ci gaar bi. benn waay ñëw nuyu ko ne ko mu ne ko sant bi mun ko sii mun ko toogal fii. ñu ko fekk ci gaar bi yëpp ku ko jox addiyee mu jox ko waaja sant si. benn waay di ko xool rek ba yàgg ne ko sëñ bi kii si la buy jaay guro fii ci marché bi tukulóor la. maam Rawaan Ngom ni ko man day doom même bu doon jaay banaana. comme tudd na si rek sama xel dellu na ci El Hadj Malick. allahu akbar allahu akbar. maam Rawaan Ngom laa wax de. billahi bi ko Seydi El Hadj Malick ijaazaale dafa xam. moom maam Rawaan. waaw ñu ximiliku ñu ne ko lu xewoon mu ne li ma metti rek mooy nit dina jële tariqa bi ci Rawaan. nit jële tariqa bi ci El Hadj Malick ñu laaj kii ku la jox nga ni Maodo ñu laaj kii ku la jox nga ni Rawaan te El Hadj Serigne benn rek la war a doon muy Seydi El Hadj Malick. la ilaha illallah. bi mu jógee Màkka nit ñi di ko teeru muy jooy. ñu ne ko looy jooy mu ne man de leen rek laay jooy Ngom ñu ne ko lu xew mu ne El Hadj yi daje El Hadj Malick El Hadj Rawaan. la ilaha illallah. nga déggee ci ni. jëlal sa bopp rek jox ko Seydi El Hadj Malick. képp. yow bul lijjanti lenn kenn ci fenn jëlal sa bopp rek jox Seydi El Hadj Malick. radiyallahu taala. boo jëlee sa bopp jox Seydi El Hadj Malick. di nga dem kër sëñ Moustapha Sy sans gêne. billahi. dem kër Serigne Babacar Sy Mansour sans gêne. billahi. dem seeti ku la neex man fépp laay dem. maa la ko ndax wax ku ma gis Seydi El Hadj Malick. barke alquranul karim billahi loolu la ñëpp seedeel. te kat ku ma gis ne la suñu ayib nga lay nuyu. billahi barke yonent bi. waaw nga xam ni am naa féete waaye faruma. waaye faruma. waaw nga xam ni am naa féete waaye faruma. déggoon naa ci Serigne Cheikh muy wax naan péete ayul farfar. farfar loo moo aay. est-ce que. booy far sax da ngay faral ñaari mbër. waaw. waaye ñoo xam ni bu yàlla dogaloon tey jii ñu dugg ci saal bi. nga nekk fa ñeenteel leen bu ñu gisee danañ ne la suñ baal ñu tuuti. may nu. baal ñu tuuti ñu waxtaan. képp kuy taali bi nag war ngaa sóoraale baal ñu tuuti ñu waxtaan. barke yonent bi. billahi. boo sóoraalee baal ñu tuuti ñu waxtaan lu xew sa yoon du ci ne. da ngay yor jikkoy sal guuf rek bu ngelaw ñëwee nga tëdd. bu demee nga nekkaat sal guuf. nekkaat saw yoon. waaw ñun daal ku ñëw. ñu nekk ci Seydi Hadj Malick. est-ce que. ku ñu woon wuy ci la. kon taalibe yi. ñun taalibe yi. nañu dellawaat suñu bopp jël suñu bopp jox Seydi El Hadj Malick. radiyallahu taala. jël Seydi El Hadj Malick rek muy àll bi. Mansour bam daara ji nee na benn waay ay doom dañoo dajaloo kii génn ni segg gaa ngi ka ca des génn ni bukki baa ngi kee ñëw ni ñay waa ngi seen bàyyi sol cawali teg ca manto sol mbaxana génn daal di fëgg dënd bi ni àll baa ngi ndax yéen ñëpp ci mën ngeen soq ko. la ilaha illallah wallahi mooy àll bi. kon Seydi Hadj Malick mooy àll bi. est-ce que. Alxaaji Mansour dafa wax ni. sama bàyyi mooy géej gi. ñi ko wër ñëpp ay dex lañ. wal baxru wal anhaaru fii janabaatiha. dex yi sëñ Moustapha Sy bu Serigne Cheikh ci la bokk. muy dex gu fees dell nag. sëñ Moustapha Al Amin ci la bokk. di dex gu fees dell. ñoom ñëpp nag dex nag mën nga cee sotti petit mën nga cee sotti ndox waaye day dem nga fàkk naan boo demee ci tàkkal dexu Ndar gi. da ngay gis ko ci kuy fóot ci dex gi. nga jékki-jékki gis ca ginnaaw foofu am ko fa tànk naan am ko fa tànk rosi ji te terewul dex di dex. lépp ci genn dex. lépp ci genn dex gi. kon na dex gi nekk na géej gi nekk Seydi Hadj Malick ñuy xëy di sangu jën yi nag boo ci dajal ak jàppal te xam ni mooy sa chance waaye bu mu la teree xam ni Cheikh Al Hadj Malick mooy garab gi alhaaj. jërëjëf mbokk yi mu ngi noonu foofu la ñuy yemale waxtaan bi nag bett na ma trop parce que xaw moon ni dimension bi lay am barki Serigne Babacar Sy am na ay xam-xam xamoon naa saam ndax saam mën naa ni maa ko yar ndax bi muy démarré way yàlla dogal na ni man ak moom ñoo daan ànd Cheikh Tidiane Sidi Mbaye Pape Malick Mbaye ñun ñoo daan ànd sama ndijaay Khalifa Mbaye moo amoon ay rajo bu takkusaan musaana jot rek ma takk rajo yi fu ma ko fekk jàpp ko maa ngi fàttaliku benn jour maa ngi ko fekk mu ànd ak ndongoloo ma jàpp ci loxoom ni ko yow waykatu Alaaji Malick nga yóbbu ko wallaay ba yàlla dogal lii tey mais xamoon naa la mais dimension bi ma gis tey bett na ma
moo tax yàlla na yàlla guddal sa fan tamit mais Alaaji yow tam ñu sant la maa ngi ñaan nag sama soppe yëpp abonné Mame Ndokh TV jërëjëf ñun Mame Ndokh TV mooy suñu télé ñun ñi tagg yonantu bi ñëpp rawatina nag man Mame Ndokh TV mooy suñu télé kon nag maa ngi ñaan sama xarit yeeg sama soppe yeeg ñi ma bëgg Tidiane Murid Xaadir Laayeen ñëpp maa ngi ñaan ñu abonné Mame Ndokh TV ndax doo fa dégg lu lay blessé jàmm rek a fay am wallaahi rabi du ma dem mukk nag te gërëm te santuma Abdoul Aziz Ala Ndiaye ndax bu jëf beesee cant bees dëgg la Abdoul Aziz Ala Ndiaye yàlla dénk na ko teraanga jooju mënoon na koo jël def ko fa ko neex ndax moo ko liggéey kenn saxalu ko lem waaye Abdoul Aziz Ndiaye dëkk ci di wut luy sagal kër Cheikh El Hadj Malick billaahi Abdoul Aziz Ndiaye maa ngi lay ñaanal yàlla bu sa sak yëpp amiin yaa ci barke ki nu bokk tamay Seydi El Hadj Malick amiin yaa am naa mbégte amiin yaa rabbal aalamiin mbokk mi ngi noonu Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV tey lii lañ leen indi loon incha allahu rabbi nag prochain nabien bi ma ci teg mooy ki mu waxtaane di Pape Malick Mbaye Thiat Prince xolam bu sell xolam bu set xolam bu baax moo tax mu waxee noonu mais lépp lu mu wax Pape Malick Mbaye ci mbaax lépp lu mu wax Pape Malick Mbaye ci dimension ci moom mii la ne li may wax xam naa ko barke alxuraanul karim xolam bii boo ko xoolee tomb bu ñul newu ci ma wax xam naa li may wax mbokk yi foofu laay yemale émission bi prochaine émission bi Pape Malick Mbaye lay doon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf